jamono ji saa si tembe buñ la waxee ni fii ñu taxaw ak jumaa ji matul téeméeri mètre ak juróom fukk tem nga weddi ko waaye loolu moo am fii ñu taxaw ci ginnaaw kër sëñ Jili Gànnaar kër sëñ Abdou Samad moom sëñ Sonia bu gi jàkkaarloo ko aynu maa ngi nee ngeen di seen kër sëñ Mamour xam sa diine mi ngi nii kër sëñ Fallou moom Cheikh Mouhamadou Mourtada maa nga ne kon xanaa war ngaa mën a gëm ni suñ diggante ak jumaa ji téeméeri mètre ak juróom fukk matu ko dama lay wan sorel bi wan de fii ñu toll nga xam soo ko gëm nag lii ma la wax lii tax doo ko mën a gëm mooy kàmb gu rëy gii nga xam ni lu mu néew néew juróom-ñetti mètre yu carré moom mat na ko kàmb gi nag nekkul ci ndànd fay déedéet ci kaw tëli la ne tem nga weddi ko ndax doo gis lu ñu rokkub tëli ndax suuf su bari sii nga xam ni wàqi nañ ko teg ko ci kaw tëli bi kan moo def lu ñu mel waa Maawu Rahmati donte kat dañoo bëggoon a wàllu askan wi ci tiwo boo xam ne daa bënn moo ne koñ bii ñu nekk de ñoom nee nañ ay fan yi nii mënuñoo am ndox te seen diggante ak jumaa ji ak diggante su gàtt la nit nag mën naa toog fu sori di weddi li ñuy wax waaye tunga ne lu teew ñuy nataal waa koñ bi ci boppam yëkkat nañ seen kàddu di biral ni dañuy root fan yi ñu toll te fii insécurité am na fi waa Maawu Rahmati it day mel ni ay jafe-jafe am nañ ko ngir wàllu askan wi ci xeet yu mel nii ndax saa bu ñu leen woowee intervention balaa ñu ciy génn rek danañu am jafe-jafe yu wér dañuy daal di teewlu kii kenn la ci waa koñ bi. li ko sabab benn tiwo la boo xam ne dafa nekk fii soriwut 100 mètres ak jumaa ji. depuis 3 mois ba tey tiwo bi mi ngi fi nekk fi nag fii nga xam ne xale yi gis nga bi nga dikkee yem nga ci ndax xale yi yëpp ci koñ bi la ñuy fooyee. même bu dul tiwo bi sax ñun xale yi nga xam ne moo fi dëkk tey bu fi jiyee amoon waa Maawu Rahmati seen responsable yëpp ci la nekk. dañuy déggante ak ñoom démb yebal nañ fi oto mais oto bi ñu fi yebal ba mu dikkee man maa leen taxawu. amul benn technicien boo xam ne dikk na nañu fii lii moo fi am wala lii moo fi am biñ ko ŋàccee ndox mi daa ñëwaat tey ba ma leen wooyee dañ ne ma ñun liñ ci mënoon def nañ ko lii nag ñun mënuñu koo defar ndax ñoom ginnaaw dañ ne lu nekk ci dëkk bi ñoom ñoo yor droit di ko kaas di defar nañ ko bàyyi seen loxo ku defar ñu ne ñoom waruñoo defar ñoo yor wàllu tiwo yi nañ ci jóg balaa màggal gi ndax fii mënoo koo génne si dëkk bi boo jumaa jaa ngi nii kër sëñ Mamoor a ngi nii kër sëñ Abdou Samad sëñ Sonia bu Aynu Rahmati ngi nii fii kilifa yëpp ci route bi la ñuy aw lii daal liñ ci kaasuñ ko ngir bëri wax wala dara nañ ñu defaral lii liñ ci war a defar ñoom buñ ŋàccee ndox mi ba defar tiwo bi li ci def ñun suñuy responsabilité la nekk danañ ko defar loolu lañ am ci ndoxum dëkk bi ngir waajal màggal gi boole gi yàqu-yàqu yi nga xam ni ñu ngi koy nemmeeku ci yenn yi tiwo yi gis nañ ko fële ci sura beneen a ngi nii ci wetu jumaa ji daanaka ci biir esplanade bi la ñëpp ci teg bët jumaa jaa ngi nii li nga xam ni mooy tiwo bi toj mi ngi nii daanaka mën